asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci suñ juróom-ñeenteelu jataay ci seen jataayu aj màkka ak atteem. tomb yi nga xam ne moom la ñu waxtaane tey mooy yi ñu tere ku armal. ci jataay bi weesu waxoon nañ faratay aj màkka ñu waxoon ne ba ca jiitu mooy armal te mooy dem sangu sol si yére armal commencé wax labbayka allahumma labbayka daal di yéene dugg ci aj màkka gi. armal boobu nag soo ko xasee ba def dafa am yuñ lay aaye nga def ko te yooya saa yoo ko defee maanaam alamaan da lay war alamaan dooju danañ ko leeral moom mooy lan. warte fi wala boog yooyu ñu tere ko aj màkka ba ca jiitu mooy dagg benn karaw ci say karaw. boo xasee ba armal benn karaw bu sax ci sa yaram sa ñëw koo dagg. say wetam doo ko lelli, doo dagg say we, doo dagg say karaw, yooyu loo ci def alamaan boobu dalay war te dañ leer alamaan bi. bokk na ci yiñ tere ku armal ba noppi itam mooy laal parfum ci sa yaram wala nga koy laal ci say yére yi nga sol, loolu dañ la koy aaye moo xam góor nga moo xam jigéen. bu fekkente ne góor la itam góor bu armal dañ koy aaye mu sol luñ ñaw dañ koy aaye itam muy muur boppam mbaa muy sol mbaxana, loolu dañ koy aaye góor bu armalee. naka noonu itam ay dàlli bot moom itam dañ koy aaye mu sol ko moom mi armal. ba tey ku armal dañ koy aaye labat ab sëy wala takk ab sëy wala jëmmi sëy ci boppam yooyu yëpp boo xasee ba armal dañ koy aaye. yooyu moo xam góor la moo xam jigéen ñoom ñaar ñëpp lañ ko aaye. naka noonu tam góor wala jigéen ñaari way dencante bu ñu xasee ba armal dañuy aaye ñoom ñaar ñuy jonjoo ngir bànneex, loolu tam dañ leen koy aaye. ñu fàttali ne sëy boobu ñu wax léegi te mooy jaxasoo góor ak jigéen ku xas ba armal moom su ko defee ak aj màkkam day yàqu, kon loolu mat naa xam bu baax a baax tamata mooy tëndiku. bokk na ci ñu aaye ku armal ba noppi tam mooy sol ay gants. ba tey bu dee jigéen moom dañ koy tere mu muur kanamam, mu muur xar kanamam, moom jigéen gi armal dañ ko koy tere. ba tey bokk na ci ñuy aaye ku armal mooy for lu réer moo xam xaalis la moo xam or la moo xam leneen lu mën a doon, loolu tam dañ koy aaye ku armal. ba tey itam rey dara wala rëbb dara ca foofee ca xorom ba mooy la wër mag kaaba ga ak jumaa ja, loolu tam dañ koy tere ki armal mu def ko. ba tey dañ koy aaye mu dagg garab bu sax ci xorom bi ba tey te mooy kaaba ga ak la ko wër, loolu dañ ko koy aaye. yooyu kon mooy yi nga xam ne dañ koy aaye ku armal mu def ko. yooyu nag bu ci waay def te fekk yaa ko tey ginnaaw bi nga armalee moom dangay maanaam joxe alamaan, dañ lay alamaan ba bàkkaar ba mën laa wàcc. alamaan yooyu ñetti façon yii nga ciy def benn mooy nga rey ab gàtt wala nga lele juróom benn miskin wala faqiir ñu ñàkk juróom benn ci ñoom nga lele leen, wala boog nga woor ñetti fan kon yi ñu la aaye boo armalee boo ci def te tey ko rek ñetti alamaan yi moom benn nga ciy def, tuur deret mbaa nga lele juróom benn ñu ñàkk wala nga woor ñetti fan. ñett yooyu nag ku ciy def benn itam yaay tànn bi la neex nga def ko. tey itam su la neexee nag nga defe ko foofa ca màkka laata ngay dellu sam réew, waaye bu la neexee itam nag bàyyi ba aj màkka gi jeex ba nga ñibbi sam réew doo koo def, loolu itam bari dagan na. yëpp yaay xool loola ci neex yow mi aj màkka nga def ko, yaay xool boo ci tànn ci ñett yooyu. ba tey itam yaay xool ba xam ndax danga koy def fii ci màkk bala ngaa ñibbi wala da ngay bàyyi ba dellu sama réew def ko, waaye ala kulli xaal moom yi ñu tere ko armal ku ci def benn faaw nga def alamaan bii, moo xam màkk nga koy defee moo xam da ngay bàyyi ba dem sama réew doo koo def. kon ñu taxawlu fii ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci yeneen i leçon. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.